Assalamualaikum warahmatullah. Tay ñu ngi fi ci ndar fekk ci fi kilifa moy Lay Ndiaye mel mi ngeen doon dégg chaque fois Baye Fallou Idrissa. Lay Ndiaye Baye Fallou Idrissa Ablaye ñu ngi lay ziar ma lay defé so Ablaye fune set nañ la fa fune dak nañ la fa ñu fekk la sa kër ñu jaar ñu fanaan fii yow war a jàkkaarloog yow Ablaye leer na laa lay laaj lan moo la dugal ci sa digganteeg Idrissa la ko waral. Très bien ci mais nag nag ma xamal leen ne ngeen gis ma ngeen ñàkk ma gis yéen dégg ma ak ñàkk ma dégg lépp maa ngi ci Idrissa damay tàggale moom dee la xam na ma soo benn benn waaye moom mu jaaxta na moom moo sàggoon rek sax moo waaye mu tax. Dëgg la mooy dëgg rek a mu jóg mooy dëgg yéen donc du content trop ci jotaay bu sib c' est vraiment li dem solo si fiñ jëm moo tax soo amee mbër moom doole da koy exposé wane ko ñoo xam ne dañ ko réer mbir mais dama naan tout le temps du fenn du mooy du du laal suba ci 24 su 24 na ngeen jàpp mosu toog sëgëre mosu naan sàngi bot mosu tut bot bi ci jigéen jabar na xam jigéen moo gën a xam jigéen kooku yombul di sa présent ñàkk koo am danger la am ko gërëmal yàlla la waaw li nga wax garaaw na de ñàkk ko am danger la am ko ngërmande la foofu dañ fay teg sunu baar am ñëwaat muy noonu Ablaye wax nga lu graaw de ñàkk ko xam danger la xam ko ngërmande lu waral loolu. Xam nga nit bu lee la bind cedd nga mission te mission nit cedd na mooy par exemple liggéey yàlla loo xam ne la ci gërëm te mu doon politique mu ñàkk politique yëpp par exemple Idrissa gëm naa ne yàlla gërëm na ko parce que peut être moo tax ñu xamee ko ni ñu ko topp ci diine te aussi xam ko. Dama naan du fen du mooy du wor dafa doy sëkk ci diine. Yaa ngi ki nga xam tout le temps mi ngi dund di xalaat yàlla dafa jafe ci àddina mi nekk tey. Loolu lay dund moom. Est ce que loolu am na ci politiciens yi. Waaw xam nga mënul ñàkk politiciens am na sax ñoo xam peut être ànd ñu te ñu koy dund. Mënul ni par exemple ma rek la. Mi ngi mel ni mën nga sonn parce que nee na yàlla nee na soo bëggee sa dund ne. Bul ñaan jot si ne tout le temps da ngay xalaat sa bopp xalaatal ko ne. Soo xalaatee nit parce que doo leen sonn. Te dama ne moom moom yàlla ko may li mu ko may. Judd fu mu judd. Màgg fu mu màggee. Jaar fu mu jaar bay ni mu nekk tey. May yàlla. Jaar jaaram tamit loo ci xam ci xale yii lay déglu tey te xamuñu ko. Xam nga dafa nekk nit koo xam tey par exemple bay bu muy amee 6 ans. Ci lay wax Thiago bu muy même xale yi dañuy foofoo xale mu daan toog di xool. Mu ne mu en cycle primaire am entrance. Xar tamit mu yóbbu leen Saint Gabriel. Mu ne bëgg na Saint Gabriel. Papa ne ko amul ma fay. Xar paa yi dégg na ko yóbbu ko dinañ la jàppale. Ñu toog 3 mois fay. Jour bu ñu ko dàq c' est le seen seen premier semestre gën. On ci mooy boo xam ne ci soo école bi lekk mos nga fay am. Waaw benn ki dootul fay ñoo koy fay. Mu ne papa ñu naan dafay avance. Benn ko téye ko. Benn ko téye ko. Ki dootul fay ñoo koy fay. Mu ne tax mu dafa am mu ne dafa am mooy ci école mooy boo xam tey kenn mosu am ci école. Yaa ngi dégg fu jógee dem dem vent bu jàngee vent la mu ngi bu Dakar. Jàng fa nekk fa xale bu prime. Daal na fa jóge sax dañuy jox ay cours Saint Gabriel jàpp la waa Saint Gabriel. Waa Thiès. Mais bu nekk la mu ngi am ko dem ni Sénégal am na xale boo xam ne gis naa ko ku prime ku nekk ci école vent. Sénégal wóolu ko mu ñëw. Waxtaan moom laaj professeur ñu ne ko noonu mu jël enveloppe jox papa am. Léegi lu tax wala ma ko wax. Yaa ngi dégg mu ne ñu ne ko doon na xaare mais doon nga ko xamee. Parce que mënul nëbb. Am ci na kaw bourse mu dem sax jaay nga sa ma sànq foofu. Mais dañu jaay nga sànq foofu dañu soog. Su leen fi sëriñ mu ne ambassade état de mën si sëriñ mu ne. Di waxtaan di waxtaan di matin soir am ko toog benn américain loolu seen dem ci ambassade mosu naa ko seen wala ko mais xëy na ma ne ko kan la kan la mën ki fi waxee romb na fi mu dëkk. Gu si lan mu kaay teg loolu yëpp ambassade bi ñoo toog déglu mu dégg loolu ba seen ko mën xale bi ak mu ne Idrissa est ce que pare nga pour dem états unis bu baax mu ngi ko waa kon préparé seen bagage mu ko dee du ma préparé parce que amul ma fay.
basé no do fay de ñun amérique dañu bëgg chaque année dañu ko 5 nit jàngé am ci ñu ñu seen sal réew ci nga bokk lu ko wax rek mu jàng mu dem ci école mu président il faut payer am benn professeur woon ne waxuma kii dafa ñu dugg nekk président mais ko jàpp na président réew parce que atal na ko demal na ko kon loola waraloon ñu am ñu ko tëwëri naan Idrissa dafa ne dafa judd pour doon président non mosu ko dafa ne professeur moo ne kii waxuma xale bi dafa judd pour nekk président mais ko jàppal mooy président réew ku ko jàppalee mu doon président réew lu waraloon loolu xarañ gi xam-xam bi loolu la ji parce que professeur dafa nam ñu jox ay cours ñu wax loo xam ne sax da koy yëpp parce que naan ki naan la ko xamee mais yàlla la mais yàlla la gannaaw génnam foofu ñëwaat Sénégal war a liggéeyandoog wàdd xam nga liggéeyandoo wàdd na xam nga société première wàdd ko créé parce que wàdd jaay cour normal des société kon actuellement fi ñu toll nii indi de sànq jeexal mandat peut être carrément ñu préparé wala keneen a ngi yee su jaaroon cour normal kon noonu la doon demee mais am na dafa ne ba jiital doomam fàtte et puis ñu naa fekke jiital ko na ko par exemple sax doo mën naa président indi ko parce que dama liggéey ci parti bi du wa parce que bu ko jógee Europe keroog wàcc aéroport rek ne parti daal bayen mais parti gënaaw la nga ma jox ne wàdd ko wax wàdd ko xoolul bàyyi woon naa la parti waaw mais parti génn wàll nga ma jox tey mooy que liggéey na parti bi liggéey na parti bi jël alal bi ci def ñu xam dem ci ñoo xam ko nekk ni ko kéema xam na ko kéema xam ni bu ragalee yàlla day neex a comprendre wala naqale comprendre ci naa feq day neex a comprendre ci nit ku dëgg day naqale comprendre ci naa feq parce que du wax rek ngeen dëkk mënu ko wala waru ko maanaam boo jàngatee tout xam par exemple kii nitu yàlla la li nga wax foofu lu graw la fenn du mooy loo du laal sobe 24 su nekkat mi ngay jàpp day naxare day naxare comprendre ci naa feex xam nga xam tax parce que xam nga xam nga kër yi bu ñuy bay am nañu ko comprendre kër bu ñuy bay pour dund am na benn kër goo su bay pour dund naa ñu kenn mooy dundee xam nga yàlla ko jàppale yàlla ko may kàtta naqal boo xam par exemple tolloon na ci noo xam par exemple tey dëgg rek la demee dëgg rek la demee léegi gannaaw bi mu ñëwee liggéeyandoog wàdd mu liggéeyandoog wàdd aussi ñu am problème non problème bi ñu am yëpp wàdd la wàdd dem ba ci biir yaakaar na doom ji rek ko war a mën a dugg ci li dugg mu ko damm te ma yaakaar ne dégg naa Idrissa moo ne wàdd na nga jëli sa doom non du jëli sa doom bu mu liggéey ci taay bi ko normal la Idrissa mu ànd yow tu naa yow tey mën naa jëli sa doom mu ñu liggéey ci kër gi mais du te représente sama doom ko mën remplacer mais pourquoi Idrissa Idi di ko proposer loolu mu def ko sa doomam sa Sénégalais la ko tout le monde am na ko xas jaay ak suuf mën na ko contribuer ci réew mi loolu tax moo ko kon mooy wane iñaanul loolu day su iñaanul doo xam moom la après doom ji ñëw ñu taxawal génération di kooku ci retam réerul doom ji gëm na ko lu mu atta noonu Idrissa koy wutu du ñu xam nga du fen du mooy loolu laa sobe kay ko dafa leer nag maanute kooku moo jafe ci nit ñi tey 1992 ci la njëkk laal milliard 92 ci la njëkk laal milliard 92 kon moom amam jëlewu ko ci état bi ah non mais dama ne état bi tey état bi ñu nomee Idrissa ministre commerce état bi dama amérique bu ñu jënd licence su sonateur pour ñëw fii dañ lay xam ne Sénégal bu ko jënd yàgg dama ne ci moom jox leen ko ah licence sonateur waaw bi gars yi ñëw mu ne dama ne ko jaay dama ne koy may am na dama ne bi ji su ko doxoon tey parce que ñaata milliards ci am tey kon tey bu jaaroon yoon tey Idrissa mooy moom sonateur tey ni ñuy waxtaanee moo ko moom moo ko may Sénégalais yi mais lan la ci revenir lan la ci jëlee après xas mu gars yi dañu jox mu ne dara lenn rek la xaseeg wax yee am na benn jigéen xam na ko ñaanoon xaw ma ñaata 6000 xaw ma ñaata mu ne joxal leen ma diw sàngam joxal leen diw sàngam li ca day jëleen ko yàgg dégg naa même étudiant wu Thiès yi jël na leen benn immeuble jël na leen immeuble bu ñuy étudiant ak kooku rek la ci joxe dara joxe ci keneen leen mais c' est Idrissa xam nga naa la bëri Idrissa xam na ma suñu problème moom tey ñàkku dañ ko lu cedd na am ko lu lu cedd na la yàlla moo ko defal boobu yàlla moo ko bindee boobu yàlla moo ko defal boobu sant yàlla la léegi moom tey ñit ñi comprendre ko yenn saa ñu ne day dem fii dem fee yu mel noonu loolu loo ko comprendre xam nga loo ko comprendre loolu mais dem àkk bu solo da ngay defee ma àkk am solo
dem makka mu sopp dafa mu am solo la ngay def makka après maksal après okay maksal wax ko ñu liggéey mo non wad avant non wad avant non wad avant mu suñu tag ñu ñoo na tout temps bu mu biñ tag ñu sét dem mu and ak wad mu del wad mu del wad ñoo juñu tax da ko delo ah ñoom ci mutax mo def mais fofu nak dama la dana fa laaj am kéro ko ben oustad bu genn muy Fata Sahar né idi se ñu ngi naan junior Abdou Aziz Sall Amin moko laaj mais lool musul am muy wax ay firné moko wo pour mu jubo wad waye néna Idriss mo sakko jubo wad mo wal Amin né ko dama bëgg nga jubolé mak mom Fata Sahar Fata wa so bëgg bo lama mom débat mako waxul mom dëkk dëd way oustad dama né nek ma mo sass ah bon ko bolé ma mom débat sta fata anglais deug wa dama né na bolé ma mom débat man ko lu wax dëkk ya ko ni gën mu tégg na mo lan bëgg dara ja bay fa xoxum dëkk né la bo amé dëss dëkk dëss ta ko dëllo cheta dama taxa duko dëllo cheta dafa na dëkk dotu dëkk no bala ñu yegg fofu digënté mak wad en 2007 lan mo waral lool wad mo wax nako djubale ni hele ñu ñu ci wad dafa né man duma wax la du mom ñu wax nako dindi man duma ci gina ké ma ko tef lool dem nek tay so nek man la tay wala 90% man lo ke dess wax ma ñu lan liggéey bo mu jël jox sa doom mako nangul nek deg na sey man souci borom daara ji don waxne amul sago ci Idriss ndax ciofel gam amone ci mom moko waxne bolel li la neex ak la naxari nga dem djubok sa bay mom ak Seigne Salih Mbake non bolel la neex naxari da ko fay def jappalam nako moko mbake li wala def moko waxuma neelo li ngay wax ni dafa graw di passé yang koy wax publiquement ñi na legui buñ delu ci waté ci djubo mak président Macky lolu lan moko waral ak tamit yan jangat nga ci am ak tamit mom lutax mu bayyi fi lepp opposition nek chef de l'opposition bayyi ko fi ne dem di djubo ji lu waral yoyu mu lu waral lolu moy dans la vie d'une personne tout est contexte et temps moy la bo lo ke ci dunu ne rek waxtu la ak la waral waxtu wax da ju lo waxtu walat tout est contexte et temps lolu xol bopam su xolam bopam du djubo ken da nañ ko lu nek dañ fa askan Sénégal soxla suma ci jappé la gërëm ma ci la da dem fekk ma koy jappalé ko dañ ba jappal ko ba Sénégal dafa taxawat ci pé ko na dem wuti ñu wuti on koy jappalé croissance ba li dafa waccion ba 0.7% jappalé ma mu wuti Sénégal ñu top gëtul tay bi mu ko jappalé ba jamono yi croissance Sénégal yéeg na ba 8% très bien mais lool foko amul non tay jappal ko amul tay ñu ci benen tok doon tay mais heureusement que dañu am kilfi dina fi jaar ñu ñagal Sénégal yakko yomul de seen ñaan yakko yomul da le dog sa dekk fa sa ci sa xam lool bu do lu ko dund way ci jam rek dina la dana fex ci lu ko dund way ci lu gi Sénégal dana fex ci lepp lu ko wala lo xam fa mën na ñak Sénégal defu na ko def ñu ta ñi comprendre luñ ko day naan day jabanté 20 v ak dem makam so parce que luuti makam so toj toyal yah bi ñu dekk ko makam so luuti makam toj ko ñu xam makam bu bakkar wax ke dok Sénégal am ko mu fu Sénégal so lo day baye bu pom ko Sénégal li gel Sénégal day ñi ñi comprendre luñ ko très bien mais lool nak yéna ñi yalla yëru ci lool té ballé ci lool naka lañuy def ba ñi ñi comprendre ko ci lool mais xam nak il faut ko ma mëna ni yalla bind ni ci tollu na xal la mais xam tu as beau faire su ne bañ bañ ñaan su ne bëgg bëgg ne la dañu wax ñu sa ñu tak ben ñoo ñu ki jabar ñu ko doy do mu gis mo xam mais li ñuy def ba ñi ko bëggul won ñi comprendre lu won ñu comprendre ko bëgg ko taxal ma salen alcorane wala li yalla wax ci alcorane ci deug ne wax leen ci tuti ba xam wax leen ci tuti yedd leen ci non mo fiñu jëm ëlëk dañuy xaar ba ëlëk ko non du ko sama xaar la ni bu delo xalam xam dañuy am fuñu jëm ala tan fi rigol moy dekk mo tuttu man sama rom do ma dama lo xam rek surtout wala mo param ci bu ragal yalla rek ci mën defal ya tuddu tuma tay ñu gis frère Sonko Idriss demone yedd ko wax ko ci yu bare bare ñu gis tay mu dugg ci camp gi nga xamantene tay xawna do waxon nga ci lu bari mais xam nga jangate do Sonko manam ko yëru ko tam yëru
Sonko. Moi, je suis Je suis un peu plus de temps. Ak dialogue bi nga xamné ñu ko ci doon ñu ko ci doon wo jamm sénégal ak amul solo jamm sénégal no jangate dialogue bi no dialogue amna ci digënté bi ñu wolem ñi ñew ñi ñewuñu doom khalifa dem ñoo idrissa dem waye mom demul won waye ndax may ñu reer xam tan ñu reer ñan ñoo reer ci bokk do xal ñu wolé ci ki jité yalla mu def ko jité ba sax mu né ñim ñu ñoo tan Mais mom dañ jappone day def 3ème candidature motax 3ème candidature 4ème candidature 5ème candidature il en a 3 hein barka rasoul amna ci 3 ah mais yaay wax lu graw di rasoul allah la watal amna ci 3 wa mais def mais contexte tay fiñ tollu motax mo retire maye mo rek amna ci 3 leg batay ñu koy xex ñi xel ñuy xex ki nga xamantene dañ do yaakaane day def te deful mais su gars avec que mom genn na ci xex ki tay bele Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Nan jema bolou te wan mag ni ñoy dole rew ku ne bu taggu ay wajurum di sok ñom ci ñal beel fu mu ne si aduna sañ ca ya kar lu bax ya ye xale yow mi la ko bëggee